que ça soit la dernière fois nga may wo dima wax sa waxi tiaxani sa waxi ñak fay day ta sama verre yi may set bo ba legi depuis 3 mois nek yaak jël gëna mo jox ko sama yo sey pexé bu jubon yaay gëna yes Omar waaw max yow dag ma fekk sama moment de faiblesse nga bëgg ma won utiliser ki sama yo lama fekk may dew mu dogale ma gum lo ma bobo dama don dem di dem di dem di dem banu baleko